ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi tey dañuy wax ci sujet boo xamante ni yaakaar naa ne néew na ci yéen ñu déggul coow li muy benn société israélienne bu ñu naan NSO Group bu créé ab logiciel espion boo xamante ni dañ koy installé ci sa jumtukaayu xarala di la surveiller régulièrement et d'après les informations seeni collaborateurs principaux maanaam seeni clients mooy ay gouvernement yoo xamante ni dañuy bëgg di espionner ay opposants ay journalistes d'investigation ay activistes ak yu nu mel. li tax nag sujet bi intéressé ñu mooy ñun suñu réew Sénégal dañuy collaborer ak réewum Israël pas ci yenn secteurs yi nga xamante ni moo ëpp solo cim réew lu ci mel ni wér-gu-yaram wàllum njàng liy jëmale mbay mi kanam mais ci wàllum espionnage le Sénégal di lëkkaloog Israël maanaam di topp ay doomi aadama di leen surveiller di xam ci li ñuy yëngu di xam ñu ñuy wax ak seen téléphone yenn site internet la ñu gën a visiter daañu ñëw ci société boobu noonu ak li ñu jot a liggéey ak Sénégal. ba ci entreprise bi ñu naan NSO Group te ñu lëmbee àdduna jamono jii ñoo ngi collaborer ak benn këru liggéeyukaay boo xamante ni Sénégal ñoom la dénk ngir ñu gérer suñuy données biométriques defoon nañ ci benn vidéo spéciale. mais malheureusement nag suñu réew booy wax genre thème yooyu noonu di alerter fi ñu nar a jëm ñi nga xam ne ñoom farataaluñu gëstu pour ñoom information mi ngi limité wu ci li nga xam ne média yi ñi ngi la koy dégtal suba ngoon dañ lay taxé yow de complotiste naan la yow waxi complot donc ngay wax alors que jamonoy complot la ñu nekk. état yi ku ci ne yaa ngi jéem a xool nooy fàggoo waaye itam jël say matukaay ba balaa kenn dal sa kaw nga dal seen kaw réew Maroc ñoom dañoo teel a comprendre loolu noonu ndax ndekete ñoom aussi ñi ngi doon espionné waa France rawatina Emmanuel Macron ak ay autorités françaises fii nii la jamono toll. comme que bu bëriwul ñu bëri dal sa kaw kon yow da ngay jël say matukaay comme ni ko tubaab di waxee c'est de bonne guerre. réewum Israël mi ngi nii communauté bu ndaw a ndaw lañ. mais yor nañ saay-saay goo xamante ni dëkk yu mag yu ci bëree bëri dañ leen di moytu dañ leen di bàyyi xel parce que teel nañu comprendre que ni comme que technologie mooy ngànnaay bi dëkk yëpp di xeexee tey ak jëmmi jamono ñuy créer ay logiciel espion di dooleel seen këru liggéeyukaay yi yëngu ci fànn boobu noonu di essayer di dugg ci dëkk bu ci nekk ngir am fu leen di téye tey Sénégal ci réew yooyu la bokk bu ngeen seetloo position bi suñuy jiit yi jël ci coowal Israël ak Palestine bi weesu rek nga xam ne am na fu ñu Israël téye Macky Sall daf leen dugal ci biir réew mi rawatina ci bind ci service yi gën a am solo muy wàllum renseignement dañ ci ñëw ak ay détails donc coow logiciel bii di Pegasus daf ñuy interpeller ñun Sénégal ba tax na dañuy intéressé wu d'abord ci mbir yi nu mu demee ngeen xam naka la état yi di utiliser jumtukaay yu ni mel ngir tëj gémmiñu ay doomi aadama moo xam ay opposants ay journalistes ay lanceurs d'alerte ba ci sax ay réew yi nga xamante ni dañuy wujjante ak ñoom. le 24 mai 2019 ñaari at ci ginnaaw ñàkkul ci yéen ñu suivroon vidéo boobu noonu la ñu waxoon ci société israélienne bi nga xam ne mooy NSO Group ak seen logiciel espion bii di Pegasus lenn ci liñ njëkkoon def ñoom mooy xool ay faayu application bi di WhatsApp ba installé ci logiciel bi nga xam ne mooy Pegasus ñoo ngi fàttaliku période boobu am na ñu waxoon ni boo deful lu garaaw jarul ngay ragal ku la espionné alors que mbir yi aajowul nga def lu garaaw wala ñàkk def lu garaaw. ndax logiciel bi muy Pegasus dem nañ ba développé ko daal di koy améliorer ba finalement dafay dugg sa biir intimité lépp ñu koy am ci sa vie privée. version bu njëkk logiciel bi moment bi ñu ci doon def vidéo période boobu dañ daan exploiter fayu application yi nga xamante ni moom ngay jëfandikoo wala système d'exploitation bi dox sa téléphone moo xam Android wala Apple ngir mën la espionner mais bi yoon il suffit seulement que client bi moo xam gouvernement la këru liggéeyukaay wala particulier jox leen numéro téléphone benn doomi aadama ne kii la ñu bëgg espionner di ko topp entreprise bi di NSO am autorisation gouvernement bu Israël ngir mën a installer logiciel espion boobu noonu ci téléphone cible bi te kooku du ci sax rendre compte comme ni ma ko waxee sànq yow mii di seetaan te dafoo dara lu garaaw ragaloo kenn ku la espionner mais problème ak version logiciel Pegasus bu bees bii mooy dalay sax fekk sa biir intimité dinañ ñëw ak exemple benn journaliste buñ ko def maanaam dañuy toog fi ñu toog activer sa caméra téléphone ba ci micro bi di enregistrer li nga nekkee sa biir kër sa biir bureau ak fépp dañuy sax di capturer sa écran téléphone à distance lii ay moyens la yu état yi di jëfandikoo rawatina dëkku dictateurs yi pour mën di ci chantage ay opposants ay journalistes d'investigation wala ay activistes. gannaaw li nag plateforme bii di Forbidden Stories dañ ci def liggéey bu mucc ayib déjà logiciel bi visé woon na 50 000 numéros de téléphone d'après résultats investigation yi visé woon na également 17 médias. fukk ak juróom-ñaari këru taskati xibaar yoo xamante ni li ëpp ci seen liggéey mooy wàllum enquête ak fësal yenn scandale yi visé woon na également 180 journalistes yoo xam ni ñoom itam investigation la ñuy def waaye tamit ay hommes politiques surtout ay opposants pour ñi nga xamante ni ñi ngi wax naan boo def lu garaaw jarul ngay ragal ku la espionné
dañ leen di jox exemple benn journaliste boo xamante nii ci victime logiciel bi nga xam ne mooy Pegasus la bokkoon. mi ngi tudd Khadija Ismailova bàyyi ko réew bi di Azerbaïdjan dëkk boo xamante ni dañuy exploiter li nga xam ne mooy pétrole ak yu ni mel waaye mu am ay mbir yu garaaw a garaaw ay scandale yu bari yu ci am. moom en tant que journaliste d'investigation bu bëgg réewam mu tàmbali di ci def ay gëstu di ko xibaar askanam ñu tàmbali di ko topp di ko espionner dem ba installé ay caméra de surveillance biir dëkkuwaayam di filmer lim daan sëkk ak jëkkëram dem nañ ba tuumal ko rayu benn naataango journaliste am tëj ko lu pat finalement mu daw génn réew ma yaakaar ne dafay rëcc. gouvernement am daal di fay waa NSO Group société israélienne bi nga xamante ni moo waral coow li ñu daal di installé logiciel bi nga xam ne mooy Pegasus ci téléphone am di surveiller lépp lu muy def bitim réew même bu tegee téléphone am ci wetam sax dañuy activer à distance li nga xam ne mooy caméra am di ko enregistrer di déglu ay conversation am di def ci moom ay capture d'écran. lii mooy danger wu logiciel bi aajoowul ngay def ak ñàkk def mais même bu fekkee ni da nga engagé wu ngir luy jariñ sa réew dañ lay topp di la surveiller di découvrir loo xamante ni yow sa vie privée la ngir mën koo utiliser ngir noppi loola. léegi ñenn ñi daañu posé wu la question ndax Sénégal yenn journalistes yeeg opposants yi activistes yi bokk nañ ci ñi nga xamante ni dañ leen di surveiller. en tout cas bu ñu sukkandikoo ci liste officieuse bi nga xam ni fësal nañ ko Sénégal tuddaguñ ko ci waxuñ ni bokk ci. parce que pour xam loolu noonu il faut que ñu jël téléphone journalistes yi opposants yi activistes yi nga xamante ni ñoo gën a sonal nguur gi ci wàllum révélation ñu def ay analyse scientifique comme niñ ko defee ak journaliste bi ñu leen limal sànq xool ba xam def nañ logiciel bi nga xam ne mooy Pegasus ci seen téléphone. te loolu yaakaar nañ ni kuréel yu ci mel ni Amnesty International ak waa Reporters sans frontières daan ci amal ay gëstu juste pour am ci confirmation parce que ñun xam nañ ni gouvernement bii mi ngi surveiller képp kuy opposé wu ak ñoom loolu def suba ba ngoon xam nañ ko. jàpp nañ fi du benn yoon du ñaari yoon ay politiciens opposants ak ay activistes génne leen seeni conversation yi doon amal te accédé wuñu seeni téléphone. cela veut dire que ñi ngi leen doon surveiller. déjà concernant société israélienne bi nga xam ne mooy NSO Group yéen a ngi fàttaliku vidéo bi ñu defoon en novembre 2020 ne leen gouvernement bu Sénégal dafa jébbal suñuy données personnelles Union européenne jaare ko ci benn société bu ñu naan Civipol ñoom ñooy gérer biir yooyu mais Civipol boobu noonu. à travers seen benn salon professionnel pour naan Milipol di yëngu ci wàllum sécurité intérieure ak surveillance dafay lëkkaloo ak NSO Group bi installé ay logiciel espion bi ñu woowee Pegasus ci ay appareil doomi aadama ñaari sociétés yooyu noonu réeroowuñu parce que ay partenaires lañ. groupe boobu noonu la suñu réew jébbal mbooleem suñuy données biométriques ak bépp information personnelle ngir nee nañ dañuy yeesal état civil bu Sénégal loolu defoon nañ ci benn vidéo spéciale mën ngeen ko suivre ngir découvrir scandale boobu noonu. beneen société bu bàyyi ko réew Israël ñu naan ko AD Consultant dafay lëkkaloo directement ak Macky Sall ci wàllu matériel militaire mais aussi ci ay système d'écoute et surveillance. ku naan Gabi Perez bu société israélienne boobu noonu daal dinay livrer Sénégal ay matériels yoo xamante ni ci wàllum surveillance ak espionnage doomi aadama moo ko tax a jóg. ba ñu formé fii Sénégal ay agents suñuy service de renseignement lii état bu Sénégal du ko weddi. moo tax benn jour ñu leen doon wax naan ki nar a remplacer Macky Sall ci bopp réew mi am na liggéey bu rëy a rëy. surtout bu fekkee ni dafa am ay ambition yu bees maanaam fexe ba Sénégal moo boppam ci fànn yépp ndax boo xoolee lépp lu am solo ci réew mi dañ ko jébbal ay doxandeem yoo xamante nii ñu ci bari ju koy caacaay lañ yor moo xam secteur bu ma di jël bi ci desoon mooy wàllu suñu service de renseignement yi nga jël saay-saay yu ci mel ni waa Israël ñoo xam ni mën nañu installer ci matériel yi ñu jaay Sénégal ay logiciels yoo xam ni même suñu nguur ak suñu agent yi duñ ko xam ngir ëllëg bu leen naree àtte ñàkkal suñu réew ñoom ñu am fu ñu téye duñu chantage. fii lañu nguuru Macky Sall yóbbu maanaam moom pour régler problème politique am dafa tayle génération yi ñëw ba keneen ki ko nar a wuutu ci bopp réew mi bu bëggee liggéey pour njariñu askan wi faaw mu réparer d'abord yenn yàqu-yàqu yi te foofu nag la problème bi nekk. boo leen fi bëggee jëlee saay-saay yooyu nekk fi mën nañ saboter liggéeyu armée bi couper sa ndox communication du am internet du dox parce que yii yëpp ñoom ñoo ko téye sa loxo donc ki nar a ñëw après Macky Sall bu fekkee ni bëgg naa liggéey faaw askan wi dooleel ko comprendre ko. ànd ak moom ci xeex bi mu nar a mëne ak saay-saay yi nga xamante ni suñuy doomi réew ñoo leen fi dugal juste pour seeni intérêt personnel maanaam Macky Sall li muy nekk di def nii sóoraale wu ci génération yi nga xamante ni ñoo ñëw pour ay mbiru boppam régler ay compte xeex ak ay doomi aadama noppiloo leen moo tax muy def lii lépp ba nar a tayli suñu réew dugal ko ci guuta goo xamante ni la ko ciy génne du yomb. li ñu métti nag ci mbir yi yépp mooy boo jëlee réew bi ci mel ni Sénégal tuuti na lool boo ko comparé yeneen réew. mais yàlla seetaanuñu bu weesoo ressources yi ñu may ak position géographique bi
ce n'est pas pour rien tubaab yi tànnoon suñu zone bi def ko capitalu AOF. Ce n'est pas pour rien franc-maçon européens yi doon xëccoo implanté wu suñu réew yi vers les années 1700. Même sur le plan mystique suñu réew dafa am barke bu fi suñu borom def loolu xam naa beneen gàmm la. noonu itam la ñu yàlla maye ay doom yoo xamante nii ñeewuñu nasaraan si ci wàllum xam-xam rawatina xarala yu yees yi ba tax ñun Sénégal ñuy jéggaani bitim réew bay tali suñu dëkk. lu matul ñaari at benn jeune sénégalais bu naan Saliou Thiam moo détecté benn faille bu yéeme ci algorithme Facebook yi. Facebook bi nga xamante ni ay hackers ak ay ingénieurs en cybersécurité yi gën a mag ci àdduna bi lay liggéeyal ngir protéger ay serveur am ñooñu mënuñu gis benn faille boo xamante ni finalement ab jeune sénégalais nekk fii Sénégal moo ko trouvé. am na beneen jeune sénégalais bu ñaan Amar Kama moom it hacker la xam nga société yu mag a mag yi léegi dañu organiser ay concours par exemple dañuy créer benn produit di am xel ñaar ci li nga xam ne mooy sécurité bi ñu organiser compétition daal di invité ay hackers yu xarañ ne leen trouver leen ñu faille informatique yi nekk ci produit bii ñu créé ngir ñoom ñu mën koo réparer balaa ñu koy tàmbalee jaay. genre concours yooyu noonu la marque bi di Tesla di yëngu ci wàllum automobile organisé woon en mars 2019 pour ñu mën a caytu sécurité informatique benn Tesla 3 bu ñu créé woon. en 15 minutes Amath Kama jeune sénégalais boobu noonu ak benn partenaire am daal di trouver faille yi nekk ci modèle auto boobu noonu bañ ci noppee $35,000 lu jege 20 millions la leen marque boobu noonu fay ci 15 minutes. boolewu ci yeneen jeunes sénégalais yoo xamante ni xamuñu leen comme ni ñu xamee ñoom Amath Kama wala Saliou Thiam mais ci mbir yu ñu mel la seen xam-xam màcc. bu doon suñu njiit yi am nañu volonté jeunes yu mel nii ñooy veiller ci failles yi nekk ci suñu service de renseignement yi suñu armée ak bépp bànqaasu réew mi ba mu leer ñu ni kenn duñu mën a attaquer foofu noonu ñu daal di développer nag ay logiciel comme ni ko réew Israël di defee ak yeneen jumtukaayu xarala ngir balaa ñuy bëri di dal suñu kaw fekk ñun jël nañu suñuy matukaay yi. bu ko defee dëkk yëpp ñoo ñuy bàyyi xel comme ni ñu ragalee ak sóoraale waa Israël ndax xam-xam baa ngi ci biir réew mi. ba ci wàllum armement mais benn jeune sénégalais bu ñaan Serigne Matar Ba loolu mooy xam-xamam produit Sénégal la Prytanée militaire bii la génnee ay bomb ay lance-roquette ay chars de combat lii mooy expertise am da koy defar dem na ba créer entreprise am tuddee ko Skimi Kamiya. Sénégal waroon exploiter potentiel boobu noonu mu am. dégg ngeen ni depuis ba Macky Sall faloo dépensé na lu ëpp 200 milliards pour jënd ay armes ca France alors que ñun am nañ doomi réew boo xamante ni loolu la jàng ñu waroon ko mettre au service de l'État ñuy créer suñu bopp ay armes créer benn industrie bu am doole ci wàllu wi ba dootuñu jéggaani au contraire ñun ñooy jaay waa bitim réew mais déedéet defuñu ko suñu nguur gi loolu intéressé wu leen li nga xam ne moo leen ñor mooy di espionner ay opposants di topp ay activistes di néewal doole journaliste ñoo xam ni représenté wuñu danger ci société bi. ñoo xam ni noppiloo leen lu yomb la noppiloo leen mooy déglu li ñuy wax te muy njariñu askan wi di ko def jamono ñooy lii lan moo ko gën a yomb maanaam yow liggéeyal nit ñi bàyyi la mais dem bitim réew di fi dugal ay saay-saay ñu ci mel ni waa Israël sacrifier génération yi nga xamante ni ñooy ñëw ci wàllum sécurité. moo tax comme ni ñu tàmm di ko waxee rek xeex ñii ci jaamu yàlla la bokk ndax bëgguñu réew mi bu ñu bëggoon réew mi pour seeni problème personnel du tax ñu tayal suñu réew teg ko ci ay loxoy saay-saay. kon taxaw seetlu bi tey loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.